sëriñ Ibra Binta Sylla radiyallahu taala anhu bi sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmataloo di dem ci géej gi yóbbaale na ñeenti kaamilam yu mu ko bindal siiw na sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu mas naa wax sëriñ Ibra Binta Sylla radiyallahu taala anhu ana sab taaw mu ne ko ma nga fa sëriñ bi ne ko boo léegi boo ñëw indil ma ko mu ànd ak ku ñuy wax sëriñ Mbàkke Sylla sëriñ bi xaadalahu rahmatalahu ne ko kii mooy sab taaw mu ne ko am na ku ko mag waaye day jigéen sëriñ bi ne ko koo kii laay wax ba mu ko andee sëriñ bi ne ko suñ borom day damaa xamal ne dañu ko war a jox Masamba Kanni wér na soxna soosu moo tudd maam soxna Sylla radiyallahu taala anhuma wallahu aalam sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatalloo mas naa wax sëñ Ibra Binta Sylla radiyallahu taala anhu ana sa doom ja mu ne ko ma nga fa sëriñ bi ne ko booy ñëwaat ëndaale ko xañ na muy ñaari nettali wala muy benn mas nañu wax sëñ Tuubaa rahmatalloo ne ko Ibra Binta buy bind day xuus xëy na day jaawale mooy maanaa bi wala muy waxin wu xewoon booba ca jamono jooju sëriñ bi ne leen xuus daal di koy woo ne ko bindal ma kaamil bu gaaw ba mu ko indee sëriñ bi ne ko ni mu nekk ca lawhul mahfuus noonu nga ko wàccee ci kayit gi siiw na sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatalloo mas naa wax sëñ Masamba Kanni radiyallahu taala anhu loolu yàlla def dama bëgg nga dundal ko muy càng gi mu ne ko dañ koy soppi nga doon sang bi ma doon jaam bi sëriñ ne ko déedéet daal di jël kaala gi mu yoroon moom sëriñ Masamba téye ko ngir loolu sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatalloo nee na Musaa Alima mbindam leer maanaam mbindam leer da cee nekk boo ko ne jàkkaarloog leer gi siiw na sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatalloo nee nañu mas naa jox ab buur ci buur yi ab turki ngir mu koy jiitloo digal ko itam ay salaatu ala nabi yu muy def ca fan yooyu la faatu siiw na mel na ne Lat Joor la woon yu mel nii nag li tax sëriñ bi di ko def mooy sàmm li doxoon digganteem ak sëriñ Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu wallahu alam am na naar bu ñuy wax Sajaada radiyallahu taala anhu moo daan jiite naafila yi ci njëreem da daan jóge gànnaar bu weer wi jeexee mu dellu ci ndigalal sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatalloo wér na lool bu nu fàtte ne ba may nekk Sanusi moo daan naafila moom sëriñ bi ànd ak mbooloo mi wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatalloo mas naa wax demal wool ma Madu Maxtaar Mbay ñu dem woo sëriñ Mut Saxiir Mbay sëriñ bi ne Moodu Kabir laa wax ñu xam ne kii mooy Moodu Saxiir wér na am na lu mat fukk ñu daan rootal sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatalloo waaye teewul léeg-léeg mu ne leen barab sàngam ndax ndox nekkatu fa waaw sëriñ bi këru njaareem gi bari na fa xam ne ay ndaañoo fa daan nekk daawut nangu muy manqué ndox sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatalloo nee na doomi soxna yi ci réew mi Madu Maxtaar Mbay laa ci njëkk a am ceddo yi ki ci njëkk a tuub ci man tuub gu ñu nangu mooy Birima Koddu Mareem radiyallahu taala anhuma wér na fii jumaay njaareem di nekk nee na lu mel ne am mbaar moo fi njëkk a nekk ba ko kilifa googi séenee yónnee na ko na daal di dañ sëriñ ne ko waaw waaye sampak rokkos lay doon sampak rokkos nag xëy na mooy day gën a sax la bëgg a wax sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu bi mu nekkee Mbàkke Kajoor am na bis ñu ne ko buur sàngam muy yëglu sëriñ na bismillah buur bi tàggoo bi ñu tàggoo maag moom mos ak tàggoo bi mu delsee loolu buur bi rekk moo ko man maanaam dafa wax ne buur bi tàggoo bi ñu tàggoo maag moom mos ak tàggoo bi mu delsee loolu buur bi rekk moo ko man mel na ne dana nu ñëwaat ngir naagu gu mu naagu ci ak dundam moom buur boobu loolu moo tax mu delsiwaat am na buur bu sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatalloo ma sa wax ne ko tubaab yii fi nekk seenu nguur jeexagul ci réew mi ku fi nekk danañu la sant lëf nga def ko baa nga génn abal leen inna kullu shay'in xalaqnaahu bi qadarin wa ma nunassiluhu ila bi qadarin ma'lum wa kullu shay'in indahu bi miqdarin wallahu a'lam sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmataara lahu mas naa woo soxna Faati Ja doomam radiyallahu taala anhuma ne ko Maymunatu mi yóbbu ko Daarul Muxti
ba mu dikkee ne ko dem nanu ba ñëw sëriñ bi ne ko jërëjëf. sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmatar lahu mas naa jox sëriñ Ahmadu Tasrif Suggu radiyallahu taala anhu ak ganaar ne ko toggal ma ko te bu ci def kaani. ba ko sëriñ bi tiimee ne ko def nga ko ni ma la ko waxee woon mu ne ko waaw. sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmatar ne ko li tax ma lay wax bu ci def kaani day wàcce bàkkaar te amunu ko. sëriñ Afiya radiyallahu taala anhu mas naa ànd ak doomam ñëw ci sëriñ bi xaadalahu laxmatar loo bi mu toogee sëriñ bi romb ko fob ak gaal teg fii ñëwaat fobaat geneen gaal gu mujj ga da ko doon diri ndax day gu mag bu mu noppee toog ne ko bisimilah ana kooku mu ne ko man la Afiya sa doom ji moo bind kaamil bi ma la ko doon andil. sëriñ bi mel ne ku ko këf taf ko ci ab dënnam tegaat ko ci suuf ne ko kii fu mu nekkoon saytaane sori na fa. sëriñ bi wax ko ba mu ñetti yoon daal di dindi kaala tibb ci xaalis bi def ca tibbaat def ca ne nañu ci suturaal yaram wi. sëriñ bi ñu meloon ci alquran ak ñi jàng alquran dafa yéeme. sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo mas naa wax maam Cerno radiyallahu taala anhu war ngaa sant yàlla ndax am na ñoo xam ne seenub yóbbal fii ci àdduna la ñu koy lekke te yow nag lekkoo sab yóbbal. maam Cerno radiyallahu taala anhu mas naa bokk ak sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo ci ndab ne bismillah Xaalid ibnu Walid. sëriñ bi téye ab loxoom ne ko loo ci jublu mu ne ko dañoo wax ne loo ko lekkaale mu rees. sëriñ bi ne ko bu ngeen waxee bismillah sama turu rek la yàllay déglu bu ngeen waxee bismillah sama turu rek la yàllay déglu. lii nag damay nuru lu yàggoon ca jamonoy sëñ Maam Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu bu nu amee dara nag ci ak seetlu xam ne daanaka turu sëriñ bi mooy ismul ahzam dara mënta jariñ bu ci andul dara mënta lor bu ci andut moom turu sëriñ bi dara mënta lor bu ci àndul dara mënta jariñ bu ci àndul dara mënta lor itam bu ci àndee. waaye képp ku am yaqiin ci loolu doy na ko ci lu muy tàmbali lépp muy turu sëriñ bi ak lu muy dugg ko amul gëm-gëm bu wér nag mën nay taqoog la ko doy. ñu nag yàlla na nu yàlla may ñu doyloo sëriñ bi ci lépp yàlla na nu yàlla may ñu yam ci moom bu wér a wér faw wallahu aalam. sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmatar loo mas naa woo ñi ñuy tudde ay mbokk ci ñoom ñiy tudde ay mbokk ci moom am koo xam ne daa beru nii jublu penk. sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmatar loo di wax ba mu yàgg mu ne diw de xanaa bokkul ci li ñuy wax am da koo doyul diw daa bokkul ci li ñuy wax am da koo doyul. sëñ Masamba Kan ni radiyallahu taala anhu daw fëkk ko ne ko Mbàkke musul sax bay kiilu xëy na di doylu lay wax baya boo fekk ko ci nii mu mel dimbale ko. ki defoon loolu yi mas naa wax lii ñuy def bala ma ci ànd dama koy gëstu ba gis daal di génn wax sëñ Muxtaar Kan radiyallahu taala anhu li tax may dem yow képp laa koy wax ne ko fii may dem day bu ma fa ndawal sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo fekkee ma xam ne mbir mi ñuy seet mi ngi fi daal di génn njëreem gépp nëbbutu fu làqoo làqu naka mu dem rek sëñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo yónnee di ko woolu kenn gisu ko. sëriñ bi ne fu mu mën a nekk nañu ma ko woolu ba mu ñëwee sëriñ bi ne ko Xaasim Habibullahi maag yow ba foofu mu ne ko man kay nee naa nërëm. lii nag dañuy fàttali la xewoon diggante Abbas radiyallahu taala anhu ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ginnaaw xareb Badar. su ko defee mel na ne ñi ñuy tudde ay mbokk li ci ëpp kuy woote moo xam ab yonent la wala ku yàllay woote loo ñoo lay mujj nongol. li ko waral itam moo di gis gi ñuy gis seenu tolloo lu mel noonu itam moo tax kiimaan yi di am fi mu ne sëriñ bi xaadalahu laxmataloo lii mu feeñal bu ko defu toon kii du mën a am yaqiin mukk. sawaahidul xaq laa taqfa ala ahadin illa ala ahadin isqaahu irtasama xaasal fuadama wallahu ahlam. kon mi nga foofu la ñu taxaw xam naa bu suba ak jàmm di ñaan suñu borom dafa ñu dégg ak topp te fayal ñu Cheikhul Xadim jërë ngeen jëf. ngeen ci doon ànd ak seen mbokkum taalibe Baye Serigne Diaw moom Baye Mbaye Diaw di bàyyi ko fii ci daara Baye Serigne Diaw Mansour. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ba suba ak jàmm incha allah.